ah ndax loolu moom Cheikh El Hadj Malick daan na ko di jëfante ak tubaab yi ci wàllu di leen orienté waaw ku mës di orienté tubaab yi la waaw jaar leen fii du noonu waaw bu ngeen ko defee rek yàq waxtu wu nekk moo tax Serigne Babacar daan na ko di jëfandikoo naa at moo xam ni au commissaire daf ko woolu mu ñëw mu ni ko man de dama bëgg a waxtaan ak yow ci lu garaaw mu ni ko lan la mu ni ko nit ñi dañuy jëfandikoo alcool ba mu ëpp ma bëgg nga waar leen mu ni ko man kay duma leen waar mu ni ko lu tax loolu mu ni ko yéen ngeen indi fi alcool di ko jaay téye leen ko